Yeah, me must say I'm an artist. You're an artist. Yeah. Exactly. So probably Dagali Dugli Dip Dundigis. I feel all vibes. Okay, Esty as well. Yeah. So right now, Esty and Dip Dundigis, who is the best right now? Who is the best? Anyway, what I can say here is like, if you go to Senegal, Dip is best. That's what they say. Yes. And if you come to Gambia, they say Esty is the best. Exactly. Yeah, but for me, I can prefer Esty more than Dip Dundigis. Yeah. Why? Why do you prefer Esty more than Dip Dundigis? Yeah, because kuneka ñu ne kuneka lo am mom ngay bako, isn't it? Yeah, lo am mom ngay bako. Tam bobo am mom ngay sol. Yeah. So taman am a Gambian. Yeah. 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 Although come nego things like bias is about Senegambian thing, you know what I mean? Yeah. So Esty, well, he's talented, you know. Yeah. And fu nek lay fele. Yeah. Dafa rap ci olof, dafa rap ci sosé, English. Ak laka bo mu ñew soko jé dafa dem. Wa wa ci tamit dafa laka ci French. Yeah, laka ci olof. Di muna avanté bi yob leen la moy olof laka ak French bi. Yeah. Mom lay man mo lu mom la diga muy rap. Ah, rap olof ak French. French lay diga mu rap. Yeah. Yeah, but technically, I can say like they are all star. They're all stars. Yeah. But come on, the best. But for me, I prefer Esty. You prefer Esty. Yeah. I prefer Esty. Is better than Dip. Yeah. For sure. Okay. Yeah. I did it, man. Thanks, man. Really appreciate it. Yeah, hey, Alan. But freestyle on you. Freestyle on you. But more artists are right now. Go and follow him on Instagram, on Twitter. Yep. So freestyle on you anyway, right now. If you go on Facebook, you will see me, Alan J. Exactly. YouTube, Instagram, Twitter, you know, okay. I join your benefits. Man, my band is your rap. Man, rap nigga, diko yobu fune. Hey, don't be chibir game. Be yo, young boy, do more don't you, ne? Dak dama buri ay jap. Fuma nek nigga, yo, life for lay. Takosak man, nigga, do some cap, some rap nigga, akaburi manyo. Hey, Alan, bora bora banga boy, star boy. Thanks, man. Really appreciate it, man. Isa, mi yo banya hane, how many train la jugene? Boy, train la jugene? Yeah, just now going in it. Hey, jugene, don't be in it. Nah, dem nisa. Ah. Boy, question mula bora tete, moy. Esty ak Dip Dundigis comme nek ay better artist. Ah, okay, lolou mom dina sawar bu baakha pour tontu la ci lolou. Because man mi si walum music la yengu, ñing ma way Eklenji, that's my artist name. Eklenji. Yeah. Okay. Ma ngay liggéey ci ben EP bi nga xamantene ni ñing ko oyé Philippe Palap. Philippe Palap. So dina contane bu baakha baax ci liñ ma laccé ni. Amba man fofu Esty dafa nek Gambian artist bi nga xamantene liggéeyam dafa set. Té yakar na ni lu muy wëy mak ak xalé yépp koy mëna dégg. Esty rabam bu ko dégglu wé day jàngalé lu bëré bëré. Nasaan. So Siman that said Esty lay jox fébrad. Esty nga jox fébrad. Wa Esty lu muy wëy mo gëna lèr Dip Dundigis lu muy wëy. Esty lu mo wëy mo gëna lèr Dip Dundigis mo wëy. Wa. Okay. Esty dafa nek artiste bo xamanténi ni. Dafa am talent. Dafa am talent. Té dégglu na ben interview am fu mu wax na ni mom amut benen liggéey luddul music bi. Kon xam nga ne ko no Gam music moko taxaw juk wa kon man luma wax Gamien si ñu dolel ko dolel Gam music ñu mëna jëm kanam wa fi artiste yeb benen ñun ñëppa bokk ndey ak bay wa buñ dolelé Gam music ci kaw ci kanam wa okay jerejef man wa thank you very much man really mu nga ñu jox ben freestyle rek yeah is your boy Eklenji yeah yeah man Eklenji yexina rap buñ don har yexina tela rap bi jallu boda duma musa tok be boda because am da koura soxor be melni anaconda haren ba may ñew na fete sen kaw be melni tonda fi ku ne Gam music sama tour ngey tudu amut ben rap bu fi weylu raw sa njottu ken mo fi tegal raw sa jutu ku wedi lajal duru rap bu dugg ci man na la xagn sa dundu yaman Eklenji boy param banga boy yaman thanks man hamako Esty wow ñam ñaar kamo da harap dip di mo da harap lamo da nga ne di mo da harap Esty because man duma la deggul Esty dure deggul Esty ba pare nga def Gambia waaw wari woñu ben rap woy kini dip woñu ben woy dip dip yeah man dip mom duma la deggul way man ci man dip mo da Esty woy ah si yow dip mo da Esty woy wa dure deggul dip dure deggul Esty ko re deggul man waaw ci Gambia bi fi wala no comme worldwide dal wa ci Gambia fi ko re deggul ci Gambia bi Gambia bi fi yeah dam lay deggo alpha way dama lay deggo ba non alpha wa ku alpha kini alpha man alpha alpha universe youtube alpha universe youtube wa wagnou ben way alpha wayam alpha wayam wa ben amna wu mama kini mama goufi bay driver wa ba dañ am ben important question tay xam nga Esty bu ba kan bay artiste gambie yeb wa bay artiste wa rapa gambe yeb sen papa wa nga ma wax wa xay amna ko bu baakha ba xam nga dip
dip dundu gi senegal dundu gi senegal amna ko am nga ko ba musuma ko gis way amna ko wa te internet bi lu ñu wax moy ñu ñu ne st is better than dip ñu ñu ne dip is better than st so yo sa halat kam mo nek the best dip la wala st boy nekul na comme numa nek gambian de wa bay bay artist gambia st du mo romi dip du mo romi dip du mo romi dip xam nga du mo romi dip xam nga comme senegal sen lifim la galdu lat sen industry da fa big wa honest dan way waaw sen population dama fa reuy dafa reuy waaw way billahi wala when you come to relax way rek ah boy st du mo romi dip billahi wala talay are you sure ma ñaka suma nday so legi waju luta nga fogné st is better than dip luta boy because boy st luma woy st luma woy comme st daf dey hall comme st lum dey woy dafa over make sense degala honest dan dip tam lum dey woy make na sense way st lum dey woy mo gëna make sense than dip luma woy so st lum dey woy mo gëna make sense dip lum dey woy lum dey woy yeah okay be bare st comme boy wa baaxul rek way duma mëna wax lu bari dal way st boy non koku nonu boy so ma tegalon ki nakal tudat sa wali sega sa dama la ne st st de wow because moy baye artiste yi so dafa mel lol leer na nagn nagn de dip dundu gis boy nagnu abal way ah guys de ngeen lol nu dundu gis nagnu abal ñu ñu ne st is the best ñu ñu ne dip is the best kodo be kodo be kodo ana degul wala bu esambe cigarette benin na cigarette eh all guys so I want you to guys comment down below who is the best st or dip let me know in the comment section bye driver ñu ne mu ne wa st la de moy bye artist gambia te legi joxna ko sa bye artist sa senegal de ngeen lolu anyways guys so we black max and I'm out annane gambia gambia ne fele mala senegal mi fele ma senegal bia nole nala banco beteata abeteata la banco beteata abeteata abeteata abete ata mago mete ata agambie abete ata gambie de no bete ata abete ata bete ata gambie mete ata a senegambie senegambie a senegambie hi thank you man yeah Like I'm 10 over 10 You dare walk into the lion's den You stupid nigga deuces I chuck you But fuck it excuse it my friend Hey nigga Lee Dunan Guy you near the mamoose the Elm again